ayca jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ginnaaw bu ñu leen safoo ndamoo leen tiitaroo leen ni ma leen di kontaanee à chaque fois rek waaye li leen di toppatalee actualité làmb ak lépp loo xamante ni rek ñu leen def plaisir fii si biir chaîne bi. di nuyu sa cameraman bi di nuyu gars yi sama gars yi nga fekkal nii ama waaw surtout tamit di nuyu tamit suñu yaay yi borom kër gi waaw suñu meeru ñu ngi koy nuyu bu baax a baax tamit di ñaanal yàlla suñu papa ji génn àdduna tamit yàlla xaaree ko àjjana muy Pa Diallo Askrina ak suñu mag kajatu yàlla xaar leen àjjana firdawsi yàlla bàyyi fi maire bi bàyyi fi njabootam bi yëpp waaw lu si mel ni ñoom Galle Marwan Papa Diallo waaw ak sama gars yi nga fekk yëpp lu si mel ni gadd samay doomu ndey samay lépp waaw Modou Bari borom Tivaouane Pël ñoom laay borom Jobaas ñoom ñëpp ak Galle waaw li leen ñaanal yàlla ñoom Moussa lu si mel ni sama mafia bi si ginnaaw fee ñoom Samba xam nga ñoom am ñoom Cheikh Omar ak booy duñu sonee tey takk baas yi quoi ñoom Cheikh Omar ñoom ñëpp booy daal maa leen béggee ñoom ñëpp xam nga lu si mel ni tamit sama booy bu dugg léegi lu si mel ni Oussou Bébé ñoom ñëpp ak waa Marin ba ñoom am Samba bàyyiwuma kenn waa ban bi tamit maa leen béggee ñoom ñëpp lu si mel ni bàcc xam nga lu mel gars yi ngeen fekk fi yëpp ñoom Thierno Mar gars yi ma gisul yëpp sama mafia bi suuf dama leen béggee ñoom ñëpp mafia Marin ba mafia boulangerie ba booy doon takk baas bi tey ñoom ñëpp kontaan naa si ñoom waaw dama koy commencé tour am Samba amo ak Souley Dia ak Bouba am ak Kawsu ñoom ñëpp ay Seexu Mar ñoom Fodé mafia faxas joxos bi jéggi saak sama mafia bu ndaw fii Binta Bari gars yi bu daal dina wax mi gisoo dafa yaatu di leen bëgg lu si mel ni Ama tamit ak Papis Ba Matar Ba waaw ay ñoom Marwaan ñoom ñëpp di leen bëgg bu baax a baax ak Sali tamit suñu rakk ji ginnaaw bu ñu ñëw ak mbokku internet yi dañuy ñëw ci carrière bi mu gis sa combat bi passé li nga bëri tey nga ñëw dugg biir jàmm gën ne Mbaye Khada nga soxla te moom tamit dafa jóge ci victoire bu rëy lan mooy choix boobu. waaw man ak Mbaye Khada wax dëgg fa yàlla mun naa ne sax palmarès boole wuñ ko waaw mun naa ne xaw coow làmb moo ñu boole tuuti ñu xaalis waaw ndax man si làmb laa nekk liggéey nee na làmb mooy suñu liggéey yamuñ ci làmb tamit làmb mooy suñu liggéey bi nga xam ne moo ñu toppee business xam nga kon tey ba kuñ ma fayee loo xam musuñu ma ko fay damay jël ma bëre ak moom mais du coowu làmb moo ñu boole ndax ku bëre 11 combat def 9 victoire mënul boole ko am 7 combat ak 4 victoire xam nga 3 victoire waaw amaan nag coow xaw nañu boole ak tamit mu nekk làmb dër bi ama ak tamit moom tamit lu mu wër di ma tëgg fu nekk tamit façon journaliste bu ne di ma woo jëlal combat bi ku ne di ma woo mu boole ma ku ne àdduna ku ne ma leen comme nii la demee na nga bàyyi mu jël ko boole ko sama yoon rek mais Mbaye Khada incha allah rabbi jour ba le 20 mai dinaa ko wan ne nekkul man ak moom xale ak mag la moom dafa yàgg si yoon bi man damaa ñëw rampe jamono bi may bëgg a bëre ak moom muy bañ dafa metti woon quoi fekkante nañ din yàlla gros sax mu ñëw song ma xeex xam nga fekk boobu mu ngi ànd ak ñoom booy Sadio mu ñëw song ma xeex boobu maa ngi war a nekk xale mais man dama nekk xale boo xam du ma daw góor du ma mus a daw góor ànd ak sama benn booy Matar waaw di ko moom tamit di ko nuyuwaale au passage mook junior waaw ak man daal amul leen loo xam ne dinaa ko sóor si Mbaye Khada lu dul le 20 ma jàpp ko duma ko daan ko bii yooyu la parce que tëkkante bi nu mu yàggee ba pare nga indil ma dër bi diggante Kër Masar. jub sama diggante ak moom du am jaamu ndax si biir géew mi métti mënumaa jàpp Mbaye Khada bëgg ko dóor mu ne yéen naa ko jaamu non non su ma sañoon dama koy dóor mu tëdd te incha allah bu ñuy xeex ak man dama koy dóor mu tëdd bu bëree ma daan ko jëlu bu rëy loolu laa seeg ak moom. nga wax ñu nga teg làmb ji ci lan nga ko teg parce que su ko su nga teg ci tamit parce que champion nga am. waaw làmb ji fenn laa ko teg rek mooy nekk xale xam nga di ci ànd ak samay gànnaaw ñoom Petit Niang ak Rëm ak Omar Kirikou ak Boy Pire ñu may teg lu métti ñoom ñooñu jëleen ñaanal yàlla may leen ndam lu si mel ni Kirikou sama rax boobu ak Rëm yàlla may ko ndam ak Boy Pire mi jël combat yàlla may ko ndam sama gànnaaw Petit Niang tamit yàlla may ko combat mbaa may ko ak ndam ak Jackson tamit yàlla may ko ndam ñooñu lay àndal entraînement chaque jour di daje ak ñoom lu métti kon ñooñu dama daje ak ñoom lu métti dem di taxaw ak ay Mbaye Khada non non barke Serigne Touba Mbacke man ñaari séance laay dóor du ma dem saal nag ñaari séance laay dóor mooy din peut-être din dem contact musuma yëkkati weñ waaw ñoom nañu dëkk ci saal yi def lu leen neex saal yi mais buñu jàppante nañu xam ni carrément ëpp ñu ma doole lu leer laa leen wax booy ma ségal si biir géew bi soo paree di nga xam ni mbër laa doon bëreel te ëpp ma doole ëpp ma ko doole loolu dafa nekk ci man quoi nekkul damay toog si waxu télé bi nii di wax mooy loolu te booy may mujjee bëri nii dañoo ñàkk chance ndax dañoo ñëw fekk ma bëgg làmb làmb tey jii nii amul lu ma jaralul si entraînement barki alxuraan damay toog midi sax midi ma taal sama moto
jàpp sama benn booy neexu nañ dem dîner lu si mel ni Ahmed Gatane dinu appici dama fay dem midi damay egg rek commencé ñàkk mu leera ni carrément naaj bi tàng na tàngaay boo xam nit mënu fi yéeg mais dama koy maintien damay yéeg midi ba pare barki al ba mu fay génnaat ay 3 heures damay egg kër ga damay añ rek ñu war ma contact ma dem contact yaa ngi comprendre kon su ma demee bay daj loolu si làmb koo xam ne doonu woon sax benn séance am sax fonk woon bu demee ba fonk 2 séances di ko def kon man ñi may bëreel am nañ problème waaw depuis barki démb nag ñu ngi may woo di ma wax ay waxu combat Papa Boy Djiné bëri na nag wax dëgg fa yàlla affiche sax ñu ngi daw su ma juumul sama paxala moomu ñi ko woo di ma ko wax gis naa affiche bi ñu mën ko bari mbay mën ko après la ma cousin woo di ma ko wax xam ma ne ko carrément man instant yi dama nekk si combat na bàyyi ba mu génn si combat bi incha allah rabi ñu wax leneen quoi. dinaa ñëw si Papa Boy Djiné bi mais bëgg làmb googu nga teg léegi bëgg làmb daf maa ñi nga xam ne ñi ngi sama kanam am nañ problème parce que bëgg làmb daf maa dikkal lan la mbay xadaat yi non même pas mbay xadaat sax damaa xam ni man làmb damaa xam ni làmb moo ma bàyyiloo jàng moo ma bàyyiloo métier may topp Sa Thiès plus de 8 ans lu ëpp na 8 ans sax mun naa ni mën na 15 ans sax ndax ay 2008 xaw ma 2007 ba noonu ñu ngi koy ànd ak Sa Thiès ñun ñi ngay gis ñëpp ay làmb Sa Thiès mbapat dañu doon dem fanaan yi fu ne ñun ñii booy ngay gis amaan nag man dama see gën a fës mais booy yëpp dañu doon ànd ak Sa Thiès booy yi ngay gis ñëpp ñooy ànd ak moom entraînement chaque guddi combat bi chaque guddi léegi mu ñëw moo booy ñu ànd diine yëpp fële yaa ngi comprendre ñu tarbiyu làmb quoi kon làmb ba mu demee ba jariñ loolu yëpp ñu toogaa réussir ni carrément làmb moo ñu tardé lii si ñu bëri kon luñ mën a demee dañ ciy xar suñu tànk tubéy ndax mu fay ñu comme nuñ fayee suñu morom yee loolu moo gën a tax ñu toog bëgg làmb concentré wu si làmb yee aw ma feneen nag fu may dem su ma jógee sama kër fii laay ñëw sama gars yi fii kër gi fii wax dëgg fa yàlla ñu yaatal ñu defal ñu ne duñu indil lu ñu bëgg xam nga fii laay tug su ma jógee fii fële sama kër jeex na ñu ñëw ci ki nga xamante ne mooy bébé Elton soo ko laaj ba tey Papa Boy Djiné parce que affiche bi comme ni nga ko waxee sànq mi ngi doon dem pare nga pare goo yaa ngi ci contrat mais tànk lee nga lamb ji kenn tegu ko ci mystique bébé Elton noonu kenn du yow. waaw bébé Elton moom wax dëgg fa yàlla man dama ko seetaan ba dem ne taxaw na wax ma ko nee na man lii ak lii man damaa bëri ay gel damay suñ koñ dama faa bëri ay doom lu ne wax na ko si face à face yëpp rek ma denc ko sama xol mais yàlla xam ne man xam naa si géew bi nekkul sax man ak moom kon tey bu ma ko daan ba muy tourné ma bakkan bi naan ay dëgg fa yàlla moom aw maa moom benn problème mais chaque suy dem entraînement wala buy dem liggéey daf may romb fii Malika waaw su moytuwul nag si muy def nii bu ko arrêté wul xam nga laa mujj jeex na c'est que duñ contrat yi muy def nii bu ko arrêté wul dinaa ko ñuus bébé Elton mi daan barki démb jël bu rëy bi indi xeex bu taxawaatee si média yi naan dama ko jàppoon si musique dinaa ko fekk ba site yu muy liggéey site Omar Kay yi xaw ma mook sama ñoom gannaaw ñoo fa nekkoon teewaat pël mook ñoom bulon ñoo fa nekk dinaa ko ñuus te kenn du si mun dara dinaa ko ñuus ba mu day loolu amul sax ay njëriñ la déplacé pour jàng ko xeex dama ama tey jii mu taxaw beneen site te seekuñ ko wallahi lu mu mënti wax carrément dinaa taal sa mburu naa ko fekk site ba dinaa ko ñuus ba pare jaaroo yéeg montagne ñibbi si jee man maa ko xamal loolu nag na xam loolu noonu lu garaw laa noonu di laa xam ne ma koy wax sax non yàlla xam ne ni xoolal man nag nekkul question de dara quoi ba nii sama combat ñaar jour moo si des est-ce que fekkee dugum naa benn butéel sangoo yàlla bu ma génn saal maanaam booy yi loolu moo leen taareel booy dañuy jël dañuy seen entraînement bi yëpp seen temps de récupération bi yëpp def ko si àll bi dëgg la nag ñanlu am na solo si doomu aadama xam nga dafa bokk si làmb doomu aadama bu nekk même boo bëriwul defoo dara sax war nga wut ay musluwaay mais booy yi dañuy focaliser wu si loolu ba tardé lu bëri bàyyi entraînement bi man su ma naree toog lundi mardi mercredi une semaine ma def ko si àll bi bàyyi ko entraîné kon loolu sama morom bi nga entraîné mu may raw nañuy sóoraal loolu quoi ñaan dafa bokk si làmb mais nañuy sóoraal tamit entraînement mooy lépp entraînement ak mën-mën ak tamit nga am fit si biir géew mais des fois da ngay tool sax si biir géew da ngay dégg dañuy dóor mbër sax mu yuuxu lu si mel ni Siteu Sa Thiès ba mu ko dóoree foo toll di dégg yuuxu yi woy sama barke Serigne Touba xam nga loolu noonu tamit tey loolu noonu yëpp mën naa ni ñaax sañ-sañ la rek si biir géew te man yàlla dafa ma may loolu quoi man fa laa wuuteeg sama morom yëpp yee waaw lu wér entraînement la ak fit waaw Papa Boy Djiné man damaa toog barki dem sama benn booy bu ñuy wax pakala xam nga
woo ma ay presque ay 6 heures ne ma gis naa sa affiche si Papa Boy Djiné yi si groupe làmb yëpp après ma xëy tamit xam nga ñu woo ma lu si mel ni Ousseyn ñoom ñëpp ñu woo ma di ma wax ni carrément ndax bëggaatoo combat bi ba si Bama Milano tamit woo ma di ma wax ndax bëggoo combat bi ma leen carrément instant mënutuma jël làmb ndax fii ak man combat bi ma dëgmal nii yàggul le 20 waaw jaabi nii quoi waaye yow Caatu Ngéwél ay dafa gën a tàng Modou Anta sans frontière bii bi mu nekk si yoonam ma dégg ma jël combat bi dégg ay kii dañ koy pëtaxal dañ koy lal pièce ma jóge si yanu benn jël lu mu tudd ñaari jël laa ko daan benn takkusaan barki alxuraan ma jóge fa koña deux tamit man fu ma fi mu nekkoon koo xam ragal laa wala dara wala tapet billaahi ba ma jëlee mag koña deux bi ay mara dañ may woo naan ma jëlal combat bi baaxul waaw mara yi bëri nañ ñu ma doon woo mara TikTok yi combat bi baaxul retour am baaxul si yow nii ak nii xoolal man nax leen ne leen delloo naa ko mais après man seul damay wéet ma toog ma ni man koña deux mi su ma mënee naa bàyyi làmb barki alxuraan karim te incha allah noonu laa ko defee bu ma paree ne lañu mujjee booy doo nit booy fonkal làmb xam nga loolu mën la bi nekk si man maanaam tey jii amul nit ku may jaaxal bu nekkul ay Caatu Ngéwél nii sax mooy tax may nekk fii di wax man Caatu Ngéwél damay soxla ñi ko gën a tàng ñi ko gën a métti fuf loolu laa bëgg mu dongali jaar ne Caatu Ngéwél dongali jaar ne arène nationale barki Serigne Touba Mbacke sama combat man ak Caatu Ngéwél laa la wax nii bis bu taxawee luñ ma waroon fay ak sama reliquat yëpp nañ ko boole ko foofu noonu ñu teg ko ci làmb ji ma signé ak ñoom ni carrément bu taxawee bëre xam nga bu wanee ginnaaw daw moom saaku yi moom loolu mooy loolu mais bu taxawee bëre man ak moom billaahi bu ma tee 2 minutes may leen sama xaalis barke Serigne Touba li nekk ci man laa leen wax nekkul ay kër lu ma toog ci ay mbéja la néeg yooyu noonu non non li nekk ci man laa wax te booyi ma toogal xam nañ li ma wax bu baax a baax gis nga nag moo xam la benn affaire Milkzo di nga ko gis nii mu nekk français nii nga yab kooku waa man bu dul làmb wala dara damaa bëgg sama bopp xale laa nekkul damay nekk mbër rek damay ñëw damay civilisé mal civilisé dem takk ay fu ñu la fekk amoo combat nga takk ay morso tànk bi di wër mel ni dof loolu dama ko def de man hors làmb damay sànce damay kilin dama am sama soxna am samay doom ñi may àndal nii booy yi amul kenn koo si gis muy def lu bon ñëpp a kilin yaa ngi comprendre kon damay ñëw nekk si loolu mais jour làmb ja buñ jógee si biir géew barki alxuraani karim di nga xam ne kii mbër champion la yaa ngi nag ñu bëri nag leen moo leen nax mooy sama image dañ ma naan sax ay français la léegi xam nga rek yàlla nekkul lépp la ñuy wax ñun dañoo dund waga dañoo dund lépp loo xalaat si waga ba pare yàlla moo ñu teel a séppi nii rek mais amul nit lu muy jaay sañ-sañ lu muy jaay barki alxuraani karim te jaaruñu si yàlla moo ñu si bind ñuy sant yàlla mais amul lu ñu deful suñu àdduna loo xalaat man fu ma jaar man billahi sama morom bu ko jaar barki alxuraan doo ko nese fii fu ma jaar man fu ma jaar dafa métti man damaa dund lu métti damaa ànd ak samay grand frère dund lu métti damaa àngu lu métti man lu ne def naa ko loo xalaat lu góor di def naa lu bon def naa lu baax mais yàlla moo ma teel a dimbali rek xam nga tey tamit dañu doon ñaan yàlla loolu nekk passe-temps rek ndax passe-temps dafa baax sax si góor xam nga mais lu ñu naan yàlla soxlawul départ arrivé la soxla dañuy ñaan yàlla arrivé si yàlla arrivé bu baax arrivé bu bucc ayib loolu la ñuy ñaan yàlla yee mais lépp loo xalaat rek muy kaaru sañ-sañ barki Serigne Touba Mbacke nekkul mën ak booy yi ngay gis nii lu garaaw laa lay wax nag. soo ñëwee ci li ma dund tey nga toog jàkkaarloo ak télé bi ne lii nii su ma ko xalaatee xam ne lii nii bu ma ci yàlla génne woon. li ñu dund li ma dund mag samay morom bëri na surtout man li ma dund ko waa xam nga lépp hors làmb la ko waa si làmb la dañ ko mën a maanaam xam nga rek làmb daal dund nañ ci loo xam ne bu ñu toogoon fii nii di ko wax waaw loolu waa li ma si gën a marqué moom bëri na wax dëgg fa yàlla moom xam nga rek billaahi ñun dañoo nekk ak suñuy grand frère di leen gunge si làmb di leen defal lu ne si làmb ñu nekk ay boy ndaw di sacrifié wu suñu life bi quoi waaw maanaam liñ si def dafa bëri quoi tey jii barke alxuraan karim leen nag moom si gën a marqué moom lu ma gën a mooy sama rakk yaay bi si gaañu woon sama rakk yaay Ramata bi doon am doom hôpital buun fii fekk jamono boobu maa ngi kër Balla xam nga jour bu mu gaañoo ba mu nekkee hôpital ba sax dégg naa sama tur rek indi leen ma Malick woon na alxuraan karim xam nga léegi nag biñ ma yee di ma wax dëj bi fekk mu ngi tombeek jour signature Balla Gaye Gris Bordeaux bu amoon Léopold non bu amoon Demba Diop bu Luc Nicolaï tegoon tournoi 5 millions yi Balla Gaye Gris Bordeaux seen face à face bu nekk fekk jamono boobu noonu Balla maanaam man maa nekk léppam
maa nekk leen naa maa nekk léppam fu mu dem man la jiital ñu wax ma dëj bi léegi dëj bi nag xam nga fukki sone jàpp ma fekk dëj bi tombeek ak signature bi ma toog xam nga ki ma yeewoon sax sama benn copine moo ma yeewoon maa awa Diop xam nga waaw comme jaar-jaara rek mooy loolu mu yee ma ne ma ne nañu Ramata gaañu na si kaw lal bi quoi maa ngi ma tuur ne yeewu ma ni noonu lii ay génj la naa ne la waat après ba ma yeewoo moo xam ne lii dëgg la ma juum bàyyi fa dëj bi ngoon jot waaw ngoon jot waa dëj bi yëpp toog suñu waa kër yi toog gis ma en direct TFM ma ànd ak Balla signature bi waaw ñu gis ma tamit affaire boobu noonu loolu métti woon leen loolu tamit métti woon ma barki alxuraan kenn loolu moom tuuse na ma torop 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 lu ma mos a def si làmbu loo xam ne carrément si lu ma gën a tuuse loolu si la bokk waaw mais am na yi ko gën a yéema nag mais yooyu nekkul loo xam ne dañuy toog cale di ko wax quoi waaw mais loolu noonu moom métti woon na ma torop torop waaw koo làmbu daf ma jaral barki yàlla man Balla Gaye bu doon bëre wala Sa Thiès bu doon bëre ba ñuy suba la ñoo xam ni ñii lii mooy indi seen ndam barki alxuraan bu nekkoon bakkanu ni sax moo war a indi seen ndam bu ñuy suba làmb ji fu ñu jaar ñu naan ko indil wur na yàlla ndax maanaam dama ko gëmoon te dañ ma jaral ndax ñoom ñoo ma def lu ma mënti def lu ma mënti nekk nii ñoom ñoo ma ko def waaw sañ-sañ bi maanaam man damaa juddoo Caaroy rek biir sam-sam gis ngeen ñàkk jëriñu mu ngeen di gis nii maanaam lii tey jii su ma ko waxoon yeneen noonu lii mënul nekk si àdduna ñàkk jëriñu men ñoo bokkoon benn atelier menuisier bu ñu doon liggéeyee Caaroy yi suñu patron boobu gaañu sax bàcc ñàkk jëriñu man maa nekkoon xale bu ndaw bu mu doon yónni foofu ndékki moo tax tey bu ñu demoon ba ne ko kii booy bi nga doon yónni ndékki moo nekk danaan non mënul nekk dégg te pourtant chaque jour ñu daje si làmb Milk Zo nii ak nii xam nga ñàkk amaana nag ñu bëri xam nañ turub làmbam soo ko waxee fii loolu nekkul dara xam nga boobu ñun Adama Fall la tudd ñu ngi koy xam si Adama Fall ñoo bokkoon benn atelier bu ñu doon liggéey menuisier ba ma bàyyee jàng rek menuisier laa doon liggéey sam-sam atelier bàcc Kébé xam nga barki alxuraan mu nekk fa namit mënumaa juddoo biir sam-sam xam nga nekk tamit am ay papa yoo xam ne tamit ñëpp a leen xam maanaam ma juddoo fa gis fii rey nañ fi nit fii jam nañ fi nit ñuy dem di xeexi def lu nekk muy ñëw di nekk ragal loolu mënul nekk sax su ma ragalee rek man dañ maa war a woo leneen quoi yàlla nag moom def ma ñëw tamit fekk suñ koñ fii lu si mel ni Babacar Guy gi gën maa ës Babacar Taalibe Seex gën maa ës chaque dimanche dañuy doon boole man ak moom barki alxuraan juróom la ñuy tegal amul jàppante dañuy dóorante ba kenn daanu si bâtiment bu nekk fii bâtiment kër ñoom jaare fii maanaam dañoo dund dañoo fooye lu ne mais tey ba mu jotee xoolal booy yi tey doo fi ñëw fekk si kenn ak comportement bu bon ñun seul la ramasse di ñëw fii si koñ bi wala police ramasse général nu mu mënta toll ñun seul lay ñëw fii si koñ bi romb suñu jotaay dem xool yeneen jotaay ramasse musul taxaw suñu biir duñu laaj pièce ànduma ak booy bi tux ànduma ak booy bi def lu bon suñu koñ sax amul maanaam bëriwul loolu mais suñu jotaay bii nii dafa nekk jotaay boo xam ne wax dëgg fa yàlla booy ñëpp dañ leen naw quoi muy mag ñeeg ñëpp waaw te loolu noonu yoon boobu noonu su ma ñaanoon damay ñaan yàlla ñu bañ see jóge yàlla saxal leen si pour rek ñu briefing dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy wàllu mobilisation ku ne xam ne journée Modou Baye Fall xale yi nga xamante ne la fay boole ay xale yu am gannaaw macha allah ay techniciens mais ñoo xamante ne buñ jugee àdduna da leen di topp fan nga toll ci wàllu mobilisation. waaw Modou Baye Fall moom mobilisation man boo gisee sax làmb ji ñoom ñëpp ku nekk tamit bëggoon sama combat xam nga mais sama combat bi passé ni ma ko def la moo tax yaakaar naa muy grand combat beeg muy ñëpp man maa leen ëpp mbooloo ñun dañoo dëkk ko ñu goxu làmb ko ñu làmb Sa Thiès moo fi nekkoon benn leader yàlla def na léegi mu ngi écrit Balla Gaye xam nga nekk naa fekk nag samay nawle lu si mel ni Fils de Falaye ñoom landing mais yàlla mooy teel a yëkkati turu nit quoi mais ñoom ay champion lañ rax Sa Thiès yooyu noonu ay champion lañ ay naanaan lañ ñoom ñëpp tamit ñu ànd gunge ma bu ma amee làmb ñu may jàppale tamit xam nga sama combat bi passé li ma jëlee fii nii si mobilisation musuma ko jëlee nit gi musuma gis mbër jëlee Kër Massar ba ma doon ñibbi si dama doon jooy man booy yi laa am booy yi ñoo may jàppale seen i 100 francs seen i 1000 francs ñoom vieux ñoom junior booy yi ma la tuddal sànq nii seen i xaalis ñoom ñoo may jàppale lu ma am ñoom ñoo koy def mais Kër Massar musuma may 5000 francs Adama Sarr musuma may non man dama nekk koo xam ne su ma demee si yow benn yoon ñaar ñeenteel du ma dem si yow boo réagirul rek du ma dem si yow ndax man wax dëgg fa yàlla man hors làmb moom kenn man làmb sax pour ma dem taxaw si nit sax naan ko may ma yombul kon hors làmb man du ma ñaan nit sama boobu laa yaakaar waaw damay sant yàlla bu baax a baax waaw làmb nag moo tax ñun làmb lu ñu leen di wax pour ñoom ñu jàppale ñu nekkul dañu koy def suñu poche lépp rek pour def regroupement
neexal koñ bi lu oto yi booy dem stade xam nga neexal gox bi quoi ndax sama combat fii événement la sama combat fii mairie dañ koy yaa xam ni loolu dafa nekk loo xam dafa rëy kon suñu sañoon ñoom ñu ñëw di ñu jàppale mel ni nit moo fiy jàppale si làmb si autorité kenn muy Mario Mbaye Madior kooku moom waaw Madior ma dafa nekk koo xam ni xale ba léegi ñun ñoo ko ànd barki démb damaa toog rek seul mu woo ma ñëw sama kër ma jël ko yóbbu ko kër Kiriko mu jëndal Kiriko ay bolo bu tigee Madior xam nga jaar marin fee defal sama booy teraanga sama nit yëpp ma président mu defal leen ko teraanga mu nekk koo xam dafa may jàppale di sonn si man nee na ma nag bépp bolog bu indi bépp bolog bu ñëw indi ko fii presuma la nga def dara kon tey damay sant yàlla bu baax a baax di sant Madior moom bu baax a baax Mario di ko sant bu baax gis naa nu may taxawoo nu may jàppale sigil na ma fu ne wax dëgg fa yàlla dama koy gën a santaat bu baax a baax di ko wax tamit mafia yi fii sama mafia ñu ne ñoom gaddu ñoom gaale fii gars yi fi soxla nañ la fi nga ñëw si mafia yi fii te incha allah rab dina fi ñëw nag nuyu gars yi fii mooy loolu yee waaw tàggatoo bi lu dul leen la rek mooy di woo ñu ñuy jàpp si combat bi ndax làmb ji ñëw na le 20 mai egsi na pare waaw damay woo combat bi dama wax ni dama ko jël teg ko si benn loxo muy sama loxo grand frère Mass borom Mass bu dëkk fii sama grand frère Mass magu ñoom Mor waaw Mass séera Mor laa mu ji laa moom la dama ko si woo bu baax a baax li si mel ni laay comico tamit laay comico combat bii na si jàpp ñoo waa studio yëpp di ko teg si loxo laay comico waaw sama papa Madior sama lépp moom koo moom làmb ji moom làmbam la ndax man maay mburu espace dañoo am groupe bu bees groupe espace ñu ne ñoom Madior espace bi waaw moom la Sidy Diop di way Madior mburu espace kon espace damay sant ñi fa nekk ñëpp di sant DG bi Madior di ko sant bu baax a baax di sant adjoint bi Moussa maa ngi koy sant Matar sama doom maa ngi koy sant tamit Z ak képp ku bokk espace rek ñu ngi lay sant di leen woo di leen ñaan ngeen génn jàppale Milkzo mais ngeen génn jàppale Mario Mbaye mu dafa nekk xale boo xam ni mu ngi def ci Kër Massar fii lu mucc ayib koñom fi mu dëkk ne le jàkka boo xalaat def na fa kilim koñ bi yëpp taal na leen ay lamp loolu xale bu ndaw di ko def loolu yombul kon Madior dañ koy ñaanal lépp lu mu mébét rek yàlla si yàlla teg loxo ne ko moom bu mu ragal dara ñëpp a ngi si ginnaawam di woo tamit sama grand frère yi fii koñi fii lu si mel ni Moutaaru Diallo Papis Ba Matar Ba ak Ama ak Algasi bu Buuba xam nga Papa Diallo maa ngi koy woo si combat Papa Diallo séeri Mama Faye xam nga Gala tamit maa ngi koy woo si combat mu waxal ma ko Biram Faye waaw Biram Faye na jàpp si laamu ji mook sama rax yi nekk foofu ñoom Aliou sama jarbaade ñoom ñëpp waaw lu si mel ni tamit Moutar Ngala Gilles Cavion ak Pape Mbawar chauffeur Cavion maa ngi koy woo si laamu ji ak Bamba buy tatouage Bamba borom buun fu na jàmbar maa ngi koy woo si laamu ji làmbam la xam nga di si woo tamit gars yëpp di si woo waa Marien ba waa mafia jéggi saak bi di si woo Njaga sama cumbugaay yi waaw waa carrière ba di ko si woo sama nijaay Bas maa ngi ko si woo Bas borom Sicap maa ngi ko si woo di woo waa Marien ba jéggi saak dawal ko sareet yi mafia joxos bi mafia faxas joxos bi si mel ñoom ñëpp di ko teg si loxo Fodé ak Juma ñoom ñëpp maa leen woo si làmb ñu ñëw jàpp si sama mafia yi fii di ko teg si loxo Soulay ak Amo xam nga ak Samba booy dañuy son si man vie Cheikh Omar xam nga surtout Cheikh Omar ak Aline Fall bi nekk ba Mérina ñoom ñëpp di leen woo si làmb ji quoi wax dëgg fa yàlla Moussa Lay Modou Bari xam nga ñoom sama booy bi si ginnaaw ñoom Oussou Bébé ñoom ñëpp maa leen woo si làmb ñoom Daabo xam nga ñoom Thiat Seck ñoom Daawda sama mafia bi yëpp maa leen woo di woo dem sama mbokk yi Haalpulaar yëpp ñu ñëw jàpp si làmb ji képp ku naan mbii mi mbira nañ ñëw jàpp si làmb ñoom ñëpp di woo sama mbokk papa yi waalo yi ñoom ñëpp maa leen woo si làmb sama famille papa sama famille yaay maa leen woo si làmb ñoom ñëpp waa Tivaouane Pël yi bàyyiwuma kenn waa ñàgga bàyyiwuma leen Mass maa ngi koy waat si làmb ji bu baax a baax Mamoudou tamit Mamoudou Bada ak Bada maa ngi koy woo si làmb ji xaar ak papa yi Cheikh Badara maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax Ousmane Faye ñu ngi koy woo si làmb ji Pape Ndiaye Bidik képp ku yëkkati ñaar dërëmam di ko def si Milkzo rek ñu ngi lay woo sama maire koñ yëpp ñuy togg lu si mel ni Mari Ndiaye ak Ami Fall ak yaay Maam Jaara ñu ngi leen woo ñoom ñëpp ak maire Kiné ñoom ñëpp tamit ñu ngi leen woo si làmb ji waaw di woo sama gore yi tamit ñoom Jaxu Mbaw sama jabar tamit maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm sama jabar wax dëgg fa yàlla waaw mu ngi may taxaw mooy loolu di ma jàppale di def si man lépp loo xam ne mu ngi koy war ko wax dëgg fa yàlla kontaan naa si moom bu baax a baax waaw di woowaat nag waa Kër Massar yëpp suñu waay open presse bi incha allah rabbi di leen jox dig daje open presse le 15 fii nii fi ñu ko defee woon incha allah rabbi waaw mais dina am sécurité dina am lépp dëgg fa yàlla journaliste yi dinañ ñëw dinañ ñibbeeg jàmm ak salaam waaw di woo ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jàppale Milkzo di woo tamit sama coach Thier maa ngi koy sant bu baax a baax suñu coach buun Thier ñoom Cheikh Maladio ñoom Bamba
xam nga ñoom Aziz suñu coach yi nekk buun yëpp waaw kontaan naa si ñoom bu baax a baax ak waa école Doubalès école Baye si xel Kër Massar mbooloo ñoom ñëpp sama grand Jokal ñoom ñëpp di leen wax ni kontaan naa bu baax a baax di nuyuwaat waa kër gi tamit di nuyuwaat suñu yaay ji tamit di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér gi yaram yàlla bàyyi ko si njaboot ji fi des nii xam nga ba mu lekk seen wërsëg ñoom ñëpp daal képp ku si gën a ndaw ba mu dem ba lekk wërëgam lekk si bien yeeg yëpp yàlla bàyyi ko mu dund ba si kanam a kanam wax dëgg fa yàlla ñun fii mooy suñu lépp di bëgg tamit ñoom awloo suñu maire yi man maanaam mënuma lim quoi suñu maire yëpp di dem tamit ba jéggi saak fee di ko teg si loxo nday soxna xale jigéen yi foofu nday soxna jour open presse beeg làmb ji teg naa ko si loxo xale jigéen nday soxna fii nii di ko teg si Binta Bari ak kii Ousay ak Sali maa ngi koy teg seen loxo ñoom ñëpp xale jigéen yëpp maa leen woo si làmb ji dañ wax ni kontaan naa bu baax a baax di nuyu waa kër Doubalès bi nga xam ni fa laa dooree lu ma xam si làmb ñoom ko xamal sama papa Idi Sakho sama lépp la di ko nuyu fils de Falaye tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ñaanal yàlla umital tànkam bi yàlla may ko si wér-gu-yaram di ñaanal yàlla suñu mag ji bëri la seegi Sa Thiès yàlla may ko ndam bu rëy Balla Gaye Fawzeyni yàlla may ko ndam si kaw girib si kaw Tafatine mu ngi ndellu rek mais incha allah rabbi ñëpp lees waxul quoi waaw di ñaan yàlla sama rak kirigu yàlla may ko ndam di leen wax ne nag yéen waa Grand Yoff barki alxuraani karim booy fii jox nañ ma lu ma 250 000 booy kirigu yi di ma wërloo kuy teg xaalis kuy kaw waa Grand Yoff wax naa ko Modou Anta sans frontière Modou Anta wax naa ko wër na alxuraani karim booy maa ak seen xaalis nii barki dem lañ ma ko jox école ba dañ dajale ñoom bira képp kuy carte rek booy ñoom ñu ngi seen mbër muy kirigu pare nañ ndax wul nañ seen mbër yee incha allah rek waaw kon presse ba ndax instant bi waa Grand Yoff ñu ngi dagg seen yaram talaguñ leen ayca loolu lañ leen indiloon fii ak Milkzo di leen wax rek ne leen lépp loo xamante ni daf leen di neex ci actualité lamb rek dañ leen koy toppal mais foofu laay jaaree Souleymane di nuyu kenn si man muy Mawli ma sa Ndar Mawli ma ca wàllu Ali Penda Bali Bey muy Assane Fall